Diokul TV, la télé de la jeunesse. Deuguer pissement bi comme ni ngeen ko gissee ci di ñu taxaw nit ñi dañ ko occupé won no xamantene nu jéggi dayo nit ñi amuñu fuñu jaar auto mënul dem mënul dik lolu mënuñu ko bayyi mu continuer biñ ko constaté nak dem nañ ci ñom ñep ku ci nekk ñu ne la fi nga nekk waro fi nekk da nga wara jokk muy sommation def nañ ko ñom ñep ñu yekku ñu doga procéder ci opération bi nga xamanté def nañ ko bo len xolé opération bi journée demb bi yep def nañ ko ba goudi tay aussi ñu xey nekkat alhamdoulillah gis ngeen site biñu nekk fi ko xamone rond point djouti ba xam nga ne masul melni tay suñu borom dimbal nañ libérer nañ ko ñu profiter walé ci waxtaan ak wa daral bi ba ñom ñu nangune meun nañu pousse ba dugg ci biir bayyi tali bi ñu pousse daral bi duggal ko ci biir nettoyer li nekkon ci kanam yépp war ko limiter ak des blocs de pierre moy ay xéer yu mak yo xamanté ni mom nañ koy limiter buñu paré dañ koy murer amna mur buñ fa wara daral ba buñ fa wara doxal ba daral bi dotul déborder ñu nettoyer aussi li nga xamanté ni mo nekk ci biir daral bi nettoyer nañ ko ba ku dem di nga gis ni amna changement mais opération bobu nañu xamné opération buy woy la dañ koy woyal yamul rek ci rond point djouti ba dañ koy woyal ci tengeet yépp fep fo xamanté nit mi ngi fa di xatal yoni wala def lo xamanté ni deppowul ak li yon nangu inshallah den la fa jëlé jëlé bi nak lal nañ ko ci waxtaan parce que wo nañ len ci waxtaan ñom ñëpp informer len à temps ñu xamal len ne fi ñu nek waruñu fa nek ba tax ne buñu paré ci rond point djouti bi den dem HLM den dem Adamalo rue Adamalo boulevard Maurice Gueye bi ngeen gis aussi den ko nettoyer lepp point yi nga xamanteni yépp mi ngi biir tengej ta sonal nit ñi parce que li ñu def ni population yi ñoko demandé sama bureau jot na fa ay plainte yo xamanteni kan xamul nu mu toll nit ñepp ne li mënatula wey tengej ni mu melni il faut autorité yi jox ci damay wax ne nañu jël intérêt général tek ko ci kaw baña jël suñuy intérêt particulier jital leen lu ñepp bok mëno jël nga aki moko yow donc dañ nan mbedd bour la wante mbedd mi du mbedd bour mbedd ñepp la ñepp ko bok kon nañu samonté ak lolu ba tax ne nak li ci war lepp di ñu ko def nit ñaangi wax suivi bi inshallah di ñu ko def nimu waré commissaire nga ni li ci war lepp dina ko def kep ko fi taxaw li yoon wax di ñu ko jëflante ak yaw collectivité territoriale yi muy mairie aussi waxtaan na ak ñom li nga xamanté moy aménagement yu ñu wara def ci site yi ñu libérer inshallah di ñu ko aménager ba mu rafet tengeej am fo xamanté ni ku bëgg doxantu di nga fa mëna doxantu ku bëgg noppaloku di nga fa mëna noppaloku fi ay duggu kay la dafa wara rafet mais du yoon fi nga xamanté nit ñi war nañ fa doxantu war nañ fa noppaloku mais ay table rek fa nek ak ay jaaykat rek mel jaaykat yoy ak table yoy cantine yoy nga xam dañ ko tek ci voie publique bi lan la indi na désordre indi na insalubrité mais indi na aussi insécurité lolou mënul wey ta dara taxu ñu fe nek nak lulul doxal li nga xamanteni mom la yoon wax ta li yoon wax lolou population yi bëgg lolou mo ñi mëna tax ñu dund ci jamm dund en harmonie limay ñaan wa tengej moy li nga xamanteni sumu nañ ko nañu ci jappalé nit ñi nak sa yo yëkëté rek ñu né ah li amon na fi no do am suivi mais nañu xamné lum leen jaral nañu ko lum leen jaral nañu ko té di ñu koy def muy suba muy ngon ils nous verront sur le terrain di ñu fekk sur le terrain parce que ñom gissal nañ ko seen bop xamnañ né sa yo leen ñu gissé ci terrain bi ngeen ñu fekk kon jot bobu ñu am nañ jot bu ñu toll pour li nga xamanté ni intérêt général la ñu préserver ko inshallah par rapport à l'opération Tabaski parce qu'on voit tout le temps refuse que fait les caisses ay xam wa opération Tabaski dafa am lo xamanteni amna CDD buñ ci def wo acteur yep pour ni nga xamanté di ñen ko doxalé ba xari am fu mu nekk fuñu nekk ta du yaq dara ci dem bi ak dik bi il faut ñu xamné nak Tabaski amna tengeet rek 50000
xar lay recevoir at mu ne parce que demande bi mo ag fofu 50000 xar nak fu muy duggu amna aménagement yu wara am amna des points de vente yo xamanté normalisé yu ñu créé lu melni daralu tengej bi lu melni ginaaw stade ngalandu diouf entre autres amna 9 points de vente yu tengej am 9 points yoy dañuy gis né 9 points parfois du doy ba amna si ay ki yo xamanté ni deenen accompagner ba ñu mëna nekké no xamanté ni nit ñi deen mëna jot ci xar ta du yaqal ñeneen ñi dara mais nak buñu génné ci période bobu li ñu wa def deen ko def duñu yaqal nit ñi tabaski duñu yaqal jaay kat yi mais deen organiser lepp ba nga xamanté ni inshallah deen passer période tabaski ni mu waré buñ ci génné nak ñu konné tout ce que nous sommes en train de faire inshallah fi ci département de Rufisque jara tout ngeen ni dem fenen jarle jeexna lepp li ngeen sola ces informations mu ngi fi ci Diokul TV seni beug beug moy suni yité ngir tap sen banner Diokul TV la télé de la jeunesse abonnez-vous.